naa leen naka la ñu def ba dajee ci gàmmu Serigne Dame Diop Mansour bu Louga ak jëmm ji ñuy wax Amadou Mbéri Sylla le président du conseil départemental de Louga fa la imam Massamba Diop dajeek moom proposé ko mu daal di nangu jëlal ñu suñu proposition loi déposé ko parce que amuñu accès assemblée duñu député waaye moom député la mu daal di nangu déposé ñu ko le 6 mai 2016 teg ko ci loxo Moustapha Niass xëy na ñàkkul mu ngi ñuy dégg président assemblée nationale ba mu fa fekkoon yàlla na yàlla yokk ay fanam mu jël beneen copie teg ko ci loxo président Macky Sall muy ñaar troisième copie bi nag mu daal di ko déposé ci courrier ordinaire bi ba fi may wax ni yow assemblée nationale jot na ko waaye lañ ñu def Amadou Mbéri Sylla comme que wolof dafa wax ne nettali ci lamiñu borom la daxee xam naa du ñàkk bés ngeen invité ko sa panel bi dina leen nettali naka lañ ko diaboliser saaga ko menacé ko de mort dégg nga ses propres camarades députés ndax proposition de loi Jamra bi mu déposé pour ñu criminaliser ngóor jigéen alors Amadou Mbéri Sylla jàll ñu toog ñaari at ànd sàmm jikko juddu en 2018 ñoom tamit Cheikh Oumar Diagne moo ma woo Cheikh Oumar Diagne bokkoon ci directoire ànd sàmm jikko yi woo ma ne ma gàcce nga la ma li leen war def ngeen ko état bi gàntal na leen waaye bu ñu tàyyi ànd sàmm jikko yi juddu na dañu bëgg a dàppaliwaat waaye au lieu ñu nekkaat fi di bindaat texte bi day jël temps bu dee garder ngeen seen copie ndax mën nga ma ko yónnee ñu daal di ko jël actualiser ko déposer ko ma ne ko amul problème Cheikh Oumar jox ma sa numéro sa adresse email mu jox ma adresse email am ma yónnee ko ñoom ñu jël ko déposer ko ñu def leen lu raw la ñu def Jamra bloqué ko dès l'entrée xam nga proposition de loi balaay dem plénière day jaar ci bureau assemblée nationale mooy conférence des présidents et consorts bu fa jógee dem commission des lois buñ ko valider mu dem plénière waaye ñoom dès l'entrée du document ci bureau bi fa lañ ko bloqué ànd sama jikko yi déposé waat en 2023 ñu defaat leen lañ leen defoon xam nga muy ñett ñu toog ba 2024 soxna Ami Ndiaye ñibbi bu APR déposé ñu def ko la ñu def ña ko jiitu balaa 2025 di jeex le député Abdou Mbacké Bara Dolly déposé proposition de loi criminalisation góor jigéen moom tamit dara ñu def ko dañ ñu def Abdou Karim Gueye déposé na benn ci début 2026 bii début 2025 ñu def ko la ñu def kon fi may wax yow juróom benn proposition de loi mu ngi foofu ci table assemblée nationale kenn ñemewul lay ne jotuñu ko jot nañ ko alors Ousmane Sonko nag moo waxoon ni Macky Sall dafay porter agenda LGBT ñaareel ba boo leen ñu fale bu ñu xësee ba toog ci loi yi ñuy jëkk a jël ci la bokk sénégalais yu bari yoo xam ne politique sax donte la intéressé wu leen ñu daal di jóg takku ne ñii day mat nañoo jàppale ndax nguuru Macky Sall moo bloqué woon proposition de loi bi kon ñii nañ leen jàppale ñu jàppale woon leen ñu daal di gagné présidentielle bi 54%. Ensuite ñu ñëwaat soññaat leen ne leen waaw léegi nag ñu ne waaw xam nga gagné nañu présidence de la république waaye assemblée nationale ñi gàntaloon seen proposition de loi ñoom ñoo fa nekk majoritaire ba tey ñu ne amul problème sénégalais takkuwaat dugg ci campagne bi le 17 novembre 2024 dóoraat jël bu set wicc ñi fi nekkoon foqati ci ñoom 130 députés sur 160 jox ko régime actuel bi ne leen acca léegi nag am ngeen doole parce que yéen a nangu présidence de la république assemblée nationale ba am ngeen une majorité extraordinaire de 130 députés acca loo leen di xaar ñu nekk fi naan waaw may leen ñu muñu koo xam ne dañ koy nëbbal dara liste bi dafa war a tege ci taabal ndax bu ndee xaar ay procureur di xaar ay enquêtes yu yeex alors que ñi amee sida war nañ ko Sénégal gépp ni def
dañ doon wax ne Mame Matar Gueye day téye liste bi ñii ñëpp jot nañoo sida enquête yaa ngi doog a am solo day fekk Sénégal gi yëpp sida. moo tax dañoo war a admettons fii ngay waxee nii si saa si ma yónnee liste bi admettons. xaaral ma daaneel. ku amee sida feebaru sida day fekk Sénégal gi yëpp sida enquête yi daa yéex. non fi mu doon nii ku ko amee Sénégal rek fi mu doon nii dañuy jàpp ne Jamra waaw parce que Jamra dañuy yaakaar ne yow fi mu toll da ngay protéger ay nit. parce que nit ñi ñoo war a xam ñen ñoo am feebar bi ndax ñi am feebar bi ñëpp si waaw léegi ba pare di continuer di tëdd xale yu ndaw yi nga xam ne sawaay ñu ngi seen avenir te feebaru sida nekkul feebar buy dee feebar buy sax la ci deret mais nañu wax ñan la ñu mën leen a jàpp bu fekkee daal amuñu ñan la ñuy protéger xaw ma nag ku dee protéger ay nit waa teylu leen xam nga liste bi jox naa ko état bi général moo ko war a génne xam nga liste bi jox naa ko état bi kon aw ma lu may nëbb. léegi yéen doon naa ci télévision yi wax kan laa ko jox ci état bi problème am ci léegi moom nañuy jëm jëli këram. non fii paral mbaal ma génne ko nag. liste bi mën naa génn te du génn ci Mame Makhtar Gueye ñu jox liste bi bari nañ. génn ci Matar Diop la waaw. Mame Matar Gueye bu génn xam nga fi muy jaar fu génn saa boobu. nee na jox na ko ci juróomi nit ñoo xam ne ci Jamra lañ bokk jox na leen ko. mais loolu ngeen yaakaar leen ministre de l'intérieur ñaata dossier yoo xam ne ministre de l'intérieur lay ne ñu gis ko ci mbedd système bi rek man. waaw maa ngi ñëw xam nga man jox naa ko état kuy nëbbatu doo jël liste di ko jox état. vraiment te ba ma koy jox état nëbbatuwuma le 13 novembre 2019 dañu toog ma yëkkati ko jox ko. mais xanaa kon état bi daa am ay góor jigéen ndax 2 ans ba tey ñu ngi téye liste. waaw góor jigéen yaa. nga assemblée ñu ngi ci yeneen kuréel état. xanaa waaw kon loolu la léegi nag ñoom kon loolu dañuy wut ñu ne ñu jégal seen day ñu asafurla maa ngi jégalu. waaw ma ñëw góor jigéen ñi ñu ngi fépp fii may waxee yow nii ñi ngi waajal koor góor jigéen ñëpp dañuy dem kooree ji fële Makka yi nekk Sénégal fii ay ponkal ñoom ñëpp Makka la ñuy kooree ji. alors léegi kuy nëbbatu doo ko jox état ba pare génn ci télé yeeg média yi ne jox naa ko état kan nga ko jox ci état bi nga ne diw laa ko jox kañ nga ko jox nga ne le 13 novembre 2019 xam nga kon nëbbatuwuma. alors jox nañ ko état gis ngeen état génne ko déedéet état du ko génne mukk xam nga lu tax day yàq liggéeyu procureur parce que xam nga am na ñoo xam ne junj yi ñuy junj ci télé yi te am na ci ñoo xam ne fi mu nekk ni nelawatuñu voilà mais bi ñu joxe liste bi dañu bëgg kuñ siy jàpp mu doon mbetteel. parce que booba day fekk ñëpp sida Mame Matar day fekk sida bi law ñëpp sida Sénégal gi yëpp sida loolu amul sens day fekk kër yëpp sida nanu ñëpp amee doon feebar bi. waaw daal dafa yéex trop waa jeexaloon ku ma. jeexaloon léegi donte le jox naa ko état te état ngi ciy liggéey. admettons yow Adamo ma jox la ko léegi suba nga génne ko mu am ñu xobe xëy na yow am nga tuuti sago mais am ñoo xam ne dañuy xaalu dem ca kër gañ leen wax ne góor jigéen nga fa ñu taal kër gi rey nit yi. non dañuy préciser ne du def loolu dañuy préciser ci vidéo yi wax ci communication bu jaar yoon que ñii ñu leen di tuddal ci liste bi ay góor jigéen lañu dañuy sàkku nag tur yi ñuy tudd police def liggéeyam ci nu mu gën a gaawe su ko defee day gën a gaaw ñu ne nag bu kenn taal këru kenn bu kenn dem kenn leen mën contrôler mais non waaw ba keneen wax lu leen lu dégg yow sa bopp nga xam yow newuloo Sénégal yaa ngi réew waaye dama la ko génne bis bu joxee man li ma la wax xam naa ko waaye man li ma la wax xam naa ko parce que li ma la wax xam naa du ko policier du gendarmerie du dara bay joxe liste jàmbur mais policier ñoo ko war a joxe ak procureur Mame Matar Gueye ni bis bu joxe waaw yow ñooñu policier yi ak procureur jaar na fa mu war a jaar non man dama Sénégal doxewul ñu sa état may leen ma daaneel ma ne xam nga association maanaam affaire bi gis nga liste bii nii Mame Makhtar Gueye di wax nii gis nga Mame Makhtar Gueye te liste bi dina yàgg ci table procureur dina yàgg ci état te du am benn saafara te balaa boobu dina fekk ñëpp sida parce que dafa am ay ponkal yoo xam ne bëgguñu liste bi nga yor nii génn di wax nga ko léegi nii sa mag ji yàlla na ko yàlla suñu borom yërëm lu ko faat accident boobu noonu ba tey leerul ci kanamu sénégalais yi li ko faat noonu looloo téye liste bi xanaa yéene woo ma accident bu mel noonu defe naa yéene woo ma ko de yow doo accident doo dee Mame Matar tant que yaa ngi ci li sa ginnaaw Mame Matar yow tant que yaa ngi ci affaire bi yow di sa ginnaaw joxo gaay ñu ci liste bi affaire yi jeex tàkk nga sinon Mame Matar dégg nga de yow bu nekkee sa ginnaaw xoolal jàpp rek yow da ngay tëdd rek di nelaw
Mame Matar amiin Mame Matar lu mu gën a yàgg sida bi gën a bëri Sénégal lu mu gën a yàgg sida bi gën a bëri Sénégal xam nga li parce que Robert Pierre Robert ji xam ni ñoom ñoo wàll sida dañoo jàpp 14 personnes ay taalibe yi ëpp na waa léegi may leen ko mu wax. ëpp na 150 yu amee sida léegi may leen ko mu wax. 150 ëpp na ko. xam nga man Pierre Robert taalibe yi la daan for mooy taalibe yi ëpp na 150 yooyu la daan for te amee dem sida. ay tëdd kanam waa léegi may leen ko mu wax may leen ko mu wax. ma ne du noonu lañ koy joxee xam nga liste bi du noonu lañ koy joxee avant état di ma convoqué bu nekk dafa am fu mu war a jaar yoon mais léegi may leen ko mu wax. ak bismillah ñëwal. ma ne avant état di ma convoqué ba ma jógee ak di nekk jamono fa ba ñu ma convoqué ba ma leen di jox liste bi joxuma leen ko ni rek ci waxtu góor jigéen bi ko jiite nee naa leen AIDS président boobu te am 650 góor jigéen Jaaji Diouf moo ko jiite kon koo kay lu leer la ma ne leen beneen kuréel bi ci topp te état reconnaître ko ñi di ko wax prudence am 120 membres góor jigéen ka ko jiite Jamil Bangoura la tudd bu dee Jamil yaa ngi may dégg ku mën a fen nga dégg naa gal daw yaa nga France dégg naa la benn interview TV5 ngay fenal Jamra ne ñun ñoo fi nekk di terroriser góor jigéen boo leen di wut visa dem ci ambassade yi di ñu fenal Jamra bind na lettre xamal ambassade yi ne ñun menacé wuñu benn góor jigéen ñoom ñoo bëgg a gàddaay daw bëgg a visa Jamil Bangoura bii def yu salte yooyu di yàq deru Jamra moo jiite association góor jigéen bi ñu wax prudence joxe naa turam ak santam ak yëpp numéro dem joxe naa ko 12 345 lesbiennes yi seen kuréel tudd sourire de femme punkalum lesbienne bi ko jiite joxe naa turam mu ngi tudd kii nu mu tuddati coono bee tax samay fàtte tur yi dina ñëwaat léegi tout à l'heure kon kuy layam yi doo nëbba turu doo joxe turu ki jiite kuréel yi waaye la nekk ci biir kuréel yi nag laa ne affaire u état la kenn du fi génne ay tur koo xam ne dafa jege xalif général sàngam di sol ak grand bu ba yu rëy waaw kon turu lesbienne bi jiite kuréelu lesbienne yi Ndeye Kébé la mu ngi doog a ñëw suma xel alors ñu gis si ay kàngam yoo xam ne jege nañu xalif généraux yi ñii jege nañu autorités yi seen tur génn seen kër tas seen sëy tas ñii seen doom di menacé de suicide ñi nga xam ne dañu amee siège comme nu mu tuddati Jaaji Diouf te nekk fii ci parcelle xale yi gëstu ba xam fu siège bi ne sotti ci essence taal ko rey fay nit alors bu boobaa liggéeyu justice yëpp day yàqu voilà da ngeen di bàyyi procureur di jàmbaar di ko gëm yàlla maa ngi dégg Adama naan maa ngi koy tagg sànq ba tey dama koy tagg parce que moom faaliwul politicien muy Saliou Dicko digganteem ak yàlla la xam muy chef di mu ngi ci di liggéey yokk na daan yi ma fàttali leen ne chef d'inculpation yi dootul rek acte contre nature boole na ci association de malfaiteurs boole na ci blanchiment d'argent boole na ci trafic de drogue parce que dañu di jaay yamba ki cocaïne boole na ci dégg nga mise en danger de la vie d'autrui kon procureur boobu caaxaanul nañu ko jàppale ci live yi nañu ko jàppale ci émission télé yi ñuy def nañu fësal turam ilimaan yi defal ko ay dog ci jàpp yi ñu jàppale ko ndax dob bii duñ ko mënal dara alors imam bi posé question sànq ma di la yëgal ne suba ci àjjuma ji imam Massamba Diop lancé na appel à tous les imams de Dakar et du Sénégal xutba yi le 13 di suba àjjuma nañ ko jagleel musiba bii tàllal suñu borom loxo ñaan ko mu leeral ñëpp ñaan ko mu feeñal ñëpp ñaan ko mu xawi sutura képp koo xam ne yaa ngi nekkoon ci musiba yi di yàq suñuy doom ak di xajamal di tilimal malaanul islam ak di yàq jikko yi suba la kon nag yow imam nga soo jógee nga jàllale information bi pour que yeneen imam yi itam jàllale ko ñëpp def ko xutba incha allah yàlla dana dégg suñu jooytu incha allah yàlla dana ñu taxaw ba justice jàpp ñii ñoom ñëpp ñu damm seen naaf nasaxal ko en attendant nag ñi seq ak borom ñaari tur yi muy seen soxna wala ñeneen état bi jël na mesure ba dañ leen di defal dépistage gratuit kon na seen xel dal ci wàllu woowu ñi nga xam ne nag jàppaguñ leen wala boog siiwaguñu
foofu tamit état dana jël mesure pour que ñu defal dépistage ña nga xam ne ñoom la ñu seqal ci wàllu àdduna wala ci wàllu sëy ci côté boobu da ngeen wóolu état bi rek état bi xam na lu muy def yéen ñiy wax naan alors balaa booba fekk ñëpp am sida mais am na ñoo xam ne góor jigéen lañu am nañu sida te nekk ñu ci sama liste c'est am na ñoo xam ne góor jigéen lañu amee sida te nekkuñu ci liste bi parce que ba jamono di gëstu xëy na booba dañu làqatu woon wala ñu tukki wala ñu dem feneen voilà kon mbir mi question wóolu sa état la rek ak wóolu sa justice ba pare di ñaanal justice bi di ko biral ci suñuy kaddu ak suñuy intervention ba lobby yi nekk bitim réew ñoom Pierre xaw ma lan kii Adamo tudd léegi ba lobby yi xam ne procureur bi toppatoo dossier bi fii Sénégal wéetul ci xeex bi loolu rek la waaw kon daal yal na yàlla suturaal réew mi yal na yàlla sàmmal ñu njaboot ñu ngi lay sant di la gërëm. ñu ngi lay sant di la gërëm. parole Wade sama dernière parole moom mooy gis nga liste bi nee na joxe na ko depuis Aly Ngouille Ndiaye ak léegi ñaata at la loolu amul solo parce que fi mu nekk déedéet amul solo ci benn pexe te sida baa ngi ma ñëw Mouhamadou Bamba Ndiaye mu ngi fi parce que Aly Ngouille Ndiaye bi muy dem yóbbaalewul ministère de l'intérieur taxal ko yóbbu ko fële Linguère man yàggaay bi laa wax comme yàggaay bi mais père lu mu yàgg ñoom daal ñu dem nañu waaye ñi fi ne lu mu gën di yàgg si daal waa léegi Fernando moom mi ngi appel woo na ministre de l'intérieur nee na bu bëggee naka woo téléphone moom mu joxaat comme ni mu ko joxe na ko jox moo gën parce que instant ministre de l'intérieur moom gën bëri Sénégal wala du noonu sax yi ñu ngi wàllu gaay sida bi sax yi bëri Sénégal ñu ngi wàllu gaay sida bi léegi état lu mu gën a gaaw booy xeeb nañ ko loolu gis nga xale yi waa Sénégal ñëpp état lañu Karim Mame Matar Gueye wax dëgg la moom bu fekkente ni ñoom bëgg nañu liste bi xam nañ fu Mame Matar Gueye nekk Mame Matar Gueye woo na leen fii ñaari yoon ñetti yoon nee na leen bu ngeen bëggee woo leen ma jox leen je suis prêt ma jox leen lépp waaw donc mooy le problème mais foofu la ko war a joxe ci internet bi wala ñun ñii ñu koy génn ci internet bi. waaw nangu naa li nga wax waaw dama ne Sénégal booy ñëpp ay état lañu ñëpp juste état est là au-dessus de nous mais booy taxaw di demande liste bi parce que Sénégal ñëpp a tiit muy yow muy man muy ses frères muy ses sœurs ñëpp a tiit ndax xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi ñu am sida bi ñu ngi nekk di ko wàll xale yi chaque jour ñu koy wàll xale yi. di ko wàll waa Sénégal léegi loolu Mame Matar Gueye bu joxee liste bi loolu moom moo koy fañ. waaw dama ne léegi non xam nga expliqué la Mame Matar Gueye moom mooy jiite. xale yooyu am sida bi. waaw ma ñëw xale yooyu lan moo la wóor ne ñu ngi ci liste bi. non mooy xale yooyu nga wax. ñu ngi koy wane 600 personnes yi am sida bi man liste bi ma yor 650. góor jigéen ñi xam nga si 650. ma ne déglul mu expliqué la après nga liste bi ma yor déglul mu expliqué la 650 góor jigéen la. waaw góor jigéen ñi romb nañu 1500 et quelques ci Sénégal. waaw ña nga xam ne newuñu ci liste bi xam nga ñu ngi continuer di ko wàlle. loolu yow loo ci mën lu ci état mën lu ci jamono mën. waa ñun lu ñu bëgg mooy ni que mooy liste bi nga xam ne carrément yoon nañ ko ñu mën a xam ñoo ñoonu fan lañ jaar mën a contacter pour mën a bloquer affaire bi ndax sida bi buñ ko bloquer sax yi dañuy gën a bëri fii di gën a wàll xale yi te ñu ñëpp état lañu. waaw mais xam nga yow am nga sago yow am nga ma ne yow kilifa nga am nga sago am nga contrôle. bien que affaire bi naqari na la yaa ngi ànd ak sa sago dama la ne ñun si mouvement islamique yi la ñu ne am na ay extrémistes yoo xam ne bu ñu jotee liste bi balaa 2 jours dinañu rey 50 góor jigéen ci mbedd mi. loolu dëgg la man maa la ko wax. loolu dëgg la lu wóor la boobaa lépp sa kaw lay jógee. parce que ñoom nee nañu dañuy lépp sa kaw lay xëpp. voilà ñooñu nee nañu. déedéet liste yi bu génn dana am ñu jóg jàpp liste bi di wër dem parcelle jàpp fa 45 góor jigéen rey leen. bu ñu fa jógee dem Medina jàpp 25 góor jigéen rey leen. bu boobaa nag ñu ni yow yaa joxe liste bi yow Mame Matar Gueye yow na ñuy teg lépp sa kaw. voilà tu as tout compris voilà noonu la dëkk bi demee. bu déggee sens bi ngay waxee mooy maanaam yow liste bi lu fu mu war a jaar la nga ko foofu. mooy jox nga ko état bu fi ñëw fexe nga yow xeex nga ba xam ñu si nekk xam lobby yu si nekk. xam aussi ñi nga xamante ne ñoo bokk si groupe yooyu. maanaam nga dénoncé ko yóbbu ko ba fi nga ko war a yóbbu. parce que yoon dafa sew. père ñu wax aussi il faut ñuy bàyyi xel bu baax a baax moom nekku fii pour aussi di créer problème yoo xamante après day delluwaat ci kawam. ñun xam nañ fii da ngay xeex benn mbir ëllëg ñoo xeexal ci kaw di xeex la ci kaw loolu. waaw baal ma doguma la xam nga nettali naa 1985 liste 25 francs-maçons yi ñu génnoon nu mu mujjee francs-maçons yi porté ñu plainte ana ña ñu doon wax naan génne leen liste bi dañu daw
yemuñu ci daw dañu dem ci journaux yi yàq suñu der Jamra da ngeen bon tas ngeen njabootu jàmbur ay sëy tas na. alors yàlla moo def sutura ci ndimbalu sëñ Abdou Lahad Mbacké ndimbalu Baye Seydi Thiaw Laye ak sëñ Abdoulaye Sy Dabakh moo tax maa ngi yëgal mbooloo mi sax